Sayyiduna Ali radiyallahu taala anhu dafa daan wax ni nee na yërëm na faqih bu nga xam ni nee na yërëm na faqih bu nga xam ni faqih mooy ku jàng fiq mooy ku jàng fiq Ali ibn Abi Talib nee na yërëm na ku jàng fiq te amuloo xakim comme ilimaan ndax xakim mooy firi sharia waaye faqih du firi sharia waaye nee na yërëm na xakim bu amul aarif comme iliman ndax sécurité baa tax sécurité ba moo tax xamal ni yonent bi du moom rekk kese kese yàlla moo tax ki jàng fiq bokkul ak ki ñu may xikma yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathira waaw waaye bokkul itam ak ki nga xam ni dafa dajeeg maarifa moo tax wa allama aadama al asma coow la ca am ca faas ndax dañu ne wa allama aadama al asma kullaha ñu ne kon musammayaat yi bokk ci cheikh ne musammayaat yi ci la bokk ñu ni ko lu tax maanaam al asma wal musammayaat mooy contenant yi ak contenu yi malaaka yi li ñuy yàgg ak yàlla yépp li ñuy yàgg ak yàlla yépp nangami milliards at ñu nekk fa taxul ñu xam asmaaw yi waxuma ni contenu yi xamuñu ko mais même contenant yi xamuñu ko malaaka yi dañ leen di def loo rekk ñu def mais cheikh fi mu dëgg ba wax ni aadama ni mu xamee asmaa yi la xamee musammayaat yi mooy amul benn yonent bu jaarul ci martabatul xutbaniya amul te amul kenn ku jaar ci martabatul xutbaniya te xamuloo musammayaat yi là automatiquement aadama xam na musammayaat yi kooku noonu rek la toll xam na musammayaat yi mu dellu ci al aslaakul jawhariya waaw al aslaakul jawhariya gis nga ñetti ligne la ñetti ligne la وجدوا السلك واحديا وسلكا أحديا وثالثا يجتديه gis nga ñi nekk ci alamul xayb bëtu jawhar la ñu amee amuñu bëtu màdd moo tax lu fa nekk di jawhar ñu gis ko ñetti ligne yi ñu gis léeg-léeg mu wóor leen ni ligne bii di tàkk de am na góor gu fa tëdd am ku muy waxal te
mooy rabbul izza mu ñetti ligne benn bi dana sone Jibril alayhi salaam wuyu malaayika yépp di lox ngir defe ni dina joxe tey ay instruction pour ñu écraser univers yi mu bind yépp te yoonam du ci nekk bu ko defee fekk daf ko jox service bi ci des itam gis nañu léeg-léeg ñu gis tàkk-tàkk bu dul tàkk-tàkku safara ñu xam ni góor ga fa tëdd am na ñu ma waxal te moo di arwaaxul ambiya wa arwaaxul aqtaab yoonu kenn nekku ci xamuloo ni Jibril am na lu mu dul xam ñii yàlla yi jëlal contact directement Jibril xamu ko xamu ko waaye bu ñetteel ba nag moo tëdd rekk ni pat ñépp ni kii bés bu sonee lépp jeex mu tëdd rekk ñaar yii daal lay tàkk bu bii tàkkee Jibril wuyu bu bële tàkkee arwaax lambiya yi wuyu bi ci des ni patt pattaara lu dul bés bi yonent bi jóge ci ndeyam ngelaw upp ko mu tisli ci la déclenché ñu xam ni góor gu mag gi mooy ndokkeel ruuxu yonent bi jóge gi mu jóge ci alamul xayb ñëw ci alamu shahaada waaw waaw kooku cëram la waaw yonent yàlla Daawuda moo ñaanoon ci tawraat wax yàlla ni ko may nu ku nu mujj gannaaw may nu ku nu mujj gannaaw koo xam ne lu njaboot yi yàq dina ko defar